baax ak contentement di jàkkoorwaat ak yéen nee leen comme ni leen koy toppale lépp nga xam ne moom moo di samedi digganteem ak Modou Anta maa ngi lay nuyu Maguette ci loo ne. waaw maa ngi lay fay di la ziar di nuyu àdduna di bëggee ñëpp di ziar ñëpp di wax ni képp koo xamante ni yaa ngi yëngu si làmb rek ñu ngi lay ziar di la bëggee di la jox sa wàccuwaay di wax ni asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. dimanche bi passé ku ne xam ne diggante Lac de Guiers la ak Siteu nan nga jàngatee boobu combat. waaw Lac de Guiers ak Siteu làmb la làmb joo xamante ni làmb ju neex la làmb la joo xamante ni làmb la ju jaar yoon ju Lac de Guiers bëre ko ci jom ak fulla ak fayda yàlla may na ko ndam ñu ngi koy feete daal noonu la demee waaw. làmb ji ni mu demee bett na la wala bettu la. non làmb ji musuma bett parce que tamit isam lu ma la nit moom xam nga sooy xare. soo tourné war ngaa gis ñi nga dëkkal. war ngaa gis ñi lay jàppale. mais soo tourné gisoo lenn tamit war nga mën a téye sa bopp xool li la arrangé nga def ko. Lac de Guiers noonu la def. mais làmb ji dafa waroon nekk làmb joo xam géejawaay gépp dañoo waroon génn soutenir Lac de Guiers. géejawaay gépp génn jàppale ko. waaw loolu ñu gis ne géejawaay génnuñu yow bi nga ko gisee nan la def yaa ngi woon stade wala. waaw maa ngi woon stade. man bi ma gisee loolu daf ma metti ak dégg tamit Lac de Guiers jënd na un 5 millions billets. loolu tamit isam lu ma la baax géejawaay daal mi ngi noonu daal géejawaay naqari naa nekkee. naqari naa dundee naqari naa xam nga yaa ma gën a xam daal. waaw di ko wax ne ko tamit xam nga na jàpp te bàyyi parce que làmb moom man moom li ma gis si làmb quoi ku mënul bëre da nga koy jàpp nga daan ko. mais Lac de Guiers mënuñu koo daan ba pare ku nekk di ko sikkal loolu ànduma ci. waaw man su may wax damay wax te yàlla tax quoi waxuma pour keneen tax. Lac de Guiers du dërëm bu may du dara lu may jox. mais su may wax damay wax lu nekk. te loolu la ñi ak ŋànk làmb yëpp loolu la ñuy wax. mbër moo xamante ni nee nga mënul. da ngeen koy daan. kon Siteu daal jour ba moo war a diriger. non Siteu mooy xale. ñu may ko chance mu war a yéeg ci kaw. Lac de Guiers bi ko ay morom magam mayee chance mu war a yéeg ci kaw da leen dem fekk si leen dox seen kaw daan leen. Siteu moo war a dem si kaw. na ñëw imposer jàpp Lac de Guiers daan ko noonu la demee. waaw mais day am làmb yoo xam làmb programme la soo niilee sax da ngay am coow loolu dal la koy wax. voilà mais Lac de Guiers nag voilà noonu la demee. da ko boo niilee sax waaw da ngay am coow noonu la demee mais Lac de Guiers moom ku ko fi naan déjjët di ko daan kooku la ñuy xaar. noonu la demee mais ñàkk a teewaayu mbër yi nga xam ne ñoo dëkk Guédiawaye ci bisu Lac de Guiers 2 nga gis ko nan la def. waaw ñàkk a teewaay bi moom isam lu ma la wax ñàkk a teewaay bi moom du si dara man moom su may bëree di gis nit ñi sax laay pression su ma bëree gisuma kenn si laay gën a am jom am fulla am fayda parce que nit nag isam gumba yaa koy woo mat mais lu koy may sarax moo koy may boppam voilà noonu la demee man moom su may bëree ku ma gis baax na ku ma gisul baax na ku ma gis dina ci dolli sama jom mais ku ma gisul du ma wàññi dara. ñàkk a déggoo kon bi ñu doon wax ci Guédiawaye daa mel ni feeñ na keroog. non ñàkk a déggoo bi moom loolu am na yàgg naa ko wax yàgg naa ko coow parce que tamit gis nga nit soo nekkee si mbir li nga bëgg da nga war a yéene ñeneen ñi li nga yéene sa bopp nga war a yéene ñeneen ñi parce que loolu mooy ànd mais ànd tamit su fekkee ni ànd yow ànd jaayante tàggoo jëwante loolu doo leen dem yàgg ay fen du ma 30 ans waaw ay loolu waykat bi moo ko wax voilà mais voilà mais yaa gisee nee na ay fen du ma 30 ans te loolu dëgg la nit looy def te gëmoo ko lu mu yàgg dafay feeñ looy def na nga gëm ko suñ borom rek moom moo lay guider moo lay jàppale voilà noonu la fa demee. mais gëmoon nga ko ndax sénégalais yu bari da ngeen doon vérifier yéen waa Guédiawaye ci sénégalais yi ne juboo nañu nekk nañu benn mais keroog dimanche daf ko wane. non keroog dimanche kan moo teewul ci làmb ja. bari na. kan ak kan. bari na tonnerre yu nekk Guédiawaye ay Pouye kii ay Balla Gaye man maa lay tuddal tur. mais Lac de Guiers am na bis yoo xamante ni ay open press ay mbër yooyu yoo xamante ni du am jot. lépp ton fay tool voilà noonu la demee non gis nga nit day am temps yoo xam da nga koy am temps yoo xam da ngay perdre sa temps noonu la demee waaw. mais ci rawatina bisu mag ndax gis nañu Modou Lo ñëw dem ci Siteu. non Modou Lo loolu mu def noonu da koo def noonu rek pour semblant mais loolu noonu du lu mu def. waaw déedéet du lu mu def pour kii yëkkatiwu ko nu mu tuddati. Siteu yëkkati ko Mansour moo ko yëkkati. mais ñëw na ba Modou Lo ak Mansour waaw loolu mënu ñàkk day ñëw tuus dem. loolu mënu ñàkk mais loolu moom sax Lac de Guiers waru koo def dara loolu lu mu koy def Lac de Guiers bëri ay tàkkusaan loolu lan la ko war def nit daal gis nga nit ki yaa koy tibbal mën nga koo tibbal sexal ko mais sàq mi moo koy defal boppam. voilà noonu la demee Lac de Guiers nag moom lii muy def ni man ànd naa ci soo demee ba xam ni carrément kat ñii kat lii lañ bëgg ma def lii loolu dara nekku si waaw yow gérer sa bopp gëm sa bopp waaw au passage avant may wax dama waroon bëggee Balla Gaye sama tête de file ziar ko bëggee ko ñaanal ko wér ak wérle mais xel day fat maa ngi lay ziar Balla Gaye di la bëggee di la jox sa wàccuwaay di ziar képp koo xamante ni yaa ngi école est-ce que war ñu dajewaat réunion toog waaw gis nga ma xamal la benn affaire ndax daal di génne ne kenn du ma sacrifier nit mën nga koo sàng mais jikkoom mënoo ko sàng
nit mën nga ko sang mais jikko mënoo ko sang. kan moo ci yor jikko ci. déedéet non dama ni mbër bëggul lu dul boppam. mbër boppam rek la bëgg. gis nga ma xamal la benn affaire. nit ki bu xamee ni bi mu amee ñeent fukki guddi nga nekk lumbu deret ci la suñ borom di dogal li nga war a am lépp. yow war nga mën a xam ne carrément lu ñëw ci yow suñ borom moo ko dogal. soxor yëpp yàlla la. nga yéene ngay xool ni di ko yéene lu bon loolu noonu isam lu ma wax. loolu ku manqué conscience rek moo koy def. nit lu mu am nga yéene ko ni loo ñàkk xam ne lii suñ borom moo la ko xañ du mindeef. nit ko lu war a ñëw si yow kenn mënu ko téye. lu war a boo waree ñàkkit kenn mënu la wax ba doo ñàkk. kon nag suñ borom moom moo fi nekk nit mënu yàqal nit. ku yàqal nit mu ànd si rek suñ borom a si ànd. voilà man sama àdduna xam na laa ko jàpp. kenn du ko sacrifier. waaw non loolu waxam la slogan la xam naa moo tax mu di ko wax. mais fii kenn mënu yàqal kenn. non dama ne loolu waxam la. mais fii kenn mënu yàqal kenn kan moo yàqalaate fii. kenn mënu yàqalaate. tey jii gis nga man ma xamal la benn affaire man tey jii su ma xamee ne carrément yow muy kat doyoo ma ci sama bis bi dama lay jël tege ne dem dundul leen man du ma xel ñaar si nit du ma kii képp koo xamante ni damay jëflante yow damay dali jox sama xol ba mu jeex nga delloo ma li nga moom. parce que loolu rek moo fi am. mosoo gis ku bay mango am new. déedéet waaw jamono ji li nga bay rek moom ngay góob voilà noonu la fa demee. kon nag kuy yéene nit lu bon yow xamoo. waaw yow nit tabax na këram ba mu egg dugg si. waaw loolu am na gis nañ fi ku tabax këram ba mu egg moom dugg si mais kon kuy soxor li yéene nit leneen kooku yow da nga xamul rek yàlla nañu yàlla suturaal daal nit ñi daal xamal lu nit ku nekk li sa xol yàlla na ko suñ borom fay. ginnaaw Siteu ak Lac de Guiers tàqalikoo nañu. Lac de Guiers fan la jëm ci làmb. waaye Lac de Guiers ku ko jëlu si làmb da nga ko ragal man waxuma pour lancer fleur waxuma pour dara damay wax pour sama diggante man ak sama borom man sama bàmmeel man rek maa si dugg. Lac de Guiers dafa reyante si làmb ba bokk man Lac de Guiers xam nga lan laa bëgg suy bàyyi làmb ji na ko nit ñi jàpp daan ko dumoo ko daan ko mu génn làmb ji su fekkee li ñuy wax ñu ngi si ñoom mais tey dafa naqaree bëreel day rasu day lii day lële loolu wax bu eggul la waaw mbër soo ñëw war a ñëw pour war ko daan da ngay ñëw pour daan ko mais ñëw nga pour war ko daan bu nit mënoo ko daan bëgg ko sonal ak wax ju bari. loolu mais kan lay bëreel tey bokkoon li ma lay adversaire am ñu mu war a bëreel bari na si làmb. Tapha Tine fi nekk amul combat. ak waaye Tapha Tine Lac de Guiers ko daan du ñëw jël si revanche am man ku ma daan damay jël sama revanche. ku ci jëlul Lac de Guiers da nga ko ragal. waaw Siteu tey fan la jëm. waaye Siteu moom ku ko bañ ci làmb rek sax mënu ma lax boobu xamoo làmb Siteu moom fi mu toll nii mën naa bëre ku nekk ndax mbooloom ak dayoom ci làmb ak coowam ci làmb boole na kaa ku nekk. ñu ngi koy wax sa doyen de pare nga. ñu ngi koy wax sa doyen de pare nga. waaw non loolu moom ñëpp mu xoolal moom ñëpp combat la Siteu. Siteu moom ñëpp combat la. mbër la boo xamante ni exemple Lac de Guiers. Franc man Lac de Guiers du bëree Franc lan lay doyee Franc. Lac de Guiers du bëree Franc day dem xooli leneen lu gën a kii. su ko neexee tamit Franc moom sax lu ma la wax baax ku koy jël da ngay bëgg làmb jug rek moo tax nga di ko jël mais Franc am na ci yoon yu mu war a jaar ba léegi mais tamit Lac de Guiers moom mooy xool suwaam bu ko neexee mu jël Franc may ko sens su ko neexee mu jël xaar Reug Reug bu ko neexee mu xaar keneen ak keneen parce que grand contre petit dafa xew mooy li ma waxoon ci Sa Thiès ak Franc rek Sa Thiès mooy xool su bëggee làmb ju am coow mu jël Franc su fekkee day xaar leneen mu xaar leneen loolu laay wax si Lac de Guiers rek Franc tamit nag instant ma la neexalu kenn moom sarax ndongo maa mu tibb ak dooleem lay def actuellement nii waaw parce que moom làmbam moom xaaru si kenn dafa war a ñëw pour jël si lu moom bu bëree sax loolu lay indi waaw. moog Lac de Guiers xalaat nga mu neex. non moog Lac de Guiers làmb la mais Lac de Guiers mooy xool ku ko neex mu jël ko rek. Siteu ak sa doyen. Siteu ak sama doyen làmb la Balla Gaye mooy xool rek bu làmb nee lu làmb laaj rek mu def ko. bëgg nga combat ba wala non combat man bañu ma Siteu ak kenn fi mu toll nii Siteu moom ñëpp làmb la. waaw moom ñëpp Ama Baldé ñu koy wax. non Siteu moom ñëpp làmb la. Siteu fi mu toll nii ci làmb amul ku ko bañ suñu waxantee dëgg gis nga benn affaire dafa am werante si làmb sooy werante da ngay jël far nga teg ko ne le sooy waxtaan si làmb da ngay jël far nga teg ko ne le Siteu actuellement nii si làmb ku ko jël moom moo lay fay. waaw parce que Balla Gaye jëlee sax moo koy fay. non moo ay ñooñu noonu isaam lu ma la ñoo tolloo mbooloo parce que làmb la joo xamante ni làmb ji boo defee billet 15000 sax day fees. làmb ja loo xamante ni loo leen fay jar na ko. voilà noonu la fa dem. waaw tey ku ci mel ni Maxime Mbargane ñu gis mu wax benn kàddu ne dafay dugal li nga xam ne moom moo di recours ndax Lac de Guiers dafa am benn sorte de libéré boo xam te ni arbitre yi joxuñu ko avertissement pour ñu casser verdict bi pare nga noo koy. dégg waaw loolu du sotti libéré moom li muy wax noonu du sotti libéré ñoom ñaar dañoo ànd bëre ba génn saako yi. ànd bëre ba génn saako yi ñun ay mbër lañ. xam nañ règlement yi nu mu demee boo leen àndee bëre ba génn saako yi dañ leen boole ngeen duggaat ci biir. su dee avertissement la ñuy joxe yéen ñaar ñëpp lañ koy jox.
mais foofu du yoonu sax jox avertissement boo leen àndee yéen ñaar bëre di bëre ba jéggi saako yi loolu dañ leen woowaat ngir ñëw bëre waaw loolu la loi bi wax waaw. mais tey bu ñu xëyee CNG joxe ki nga xam ne moom moo di casser verdict bi nan la leen. non loolu mënul nekk sax CNG du joxe loolu mënul nekk CNG mënul joxe loolu parce que ñoom ñaar dañoo bëre ba jéggi saako yi loolu mënul nekk waaw. nga ne loolu mënul nekk. loolu mënul nekk c'est impossible mënul nekk parce que ñoom ñaar ñoo bëre ba jéggi saako yi waaw en même temps tamit xam nga sama doomu ndey Alioune Seye 2 waaw waaloo ngi wàcc. waaw di ko ñaanal yàlla may ko ndam ci combat bu mu jëm parce que ndam rek moo ko jig waaw parce que tamit isam lu ma lax Aline dafa sonn ci làmb Aline làmb daf ko war a fay yàlla na ko làmb fay. waaw mais mu am xale bu doy waar. waaw non xale bu doy waar mais tamit isam la Aline dëju wanag la gis na bu nekk. te bëre naa ku ne waaw. Aline moom su demee bay am lu muy xel ñaar ci kooku moom xam nga c'est inutile muy bëreeti. lan la dëju wanag la gis na bu ne. mais Modou Anta ci danger bi. ak mën a bëre gi. yow Aline Seye ngay wax di wax Modou Anta yow Aline Seye su lamb waxoon dëgg day bëre ñi si kaw ñoom Tyson ak ñoom Bombardier ak ñoom kii kenn da ko def Modou Anta day sóob Modou Anta day sóob dem Touba ko gën Modou Anta su ñëwee fii dinañ ko dóor ba mu tëddal boppam wala mu ñëw ñu bëre loo ko ba mu tëddal boppam ñaar yooyu dina ko def ci kàttanu yàlla. waaloo ngi waaj. non waaloo ngi waaj Aline toll nii daa mel ni soxla na ay ndam de. non lamb ji fi mu toll nii Aline moom isam lu ma lax bu Géejawaay soxlawul ndam sax Aline moom da ko soxla ndam Aline moom bu duggul ci geerluwul Aline moom bëre ji am ndam rek moo ko jig waaw leneen dugg si moom waaw gis mbëru Géejawaay wala Géejawaay ci boppam lu ñu wax ne Aline Seye lan la. waaw non dëddul loolu Aline day muñ lu neex ak du muñ lu metti Aline nekk nit koo xamante ni doo xam lu ko metti parce que loolu mooy nit man li may baax soo ma xojee ma yëngu waaw te Aline da nga koy def lu ko metti sax teewul mu ñëw nekkaat ak yow parce que loolu mooy àdduna loolu moom noonu lay dunde waaw dafa am ñoo xamante ni sama lu ma wax lépp seen lépp dañ koo jël rek oyofal ko ba mu oyof man mii soo ma wokkee ma wokk la mais après damay wàccaat mais àdduna amul solo mais Aline moom sama lu ma wax nit la koo xamante ni moom lu rafet rek lay wax te nit lu rafet rek nga war a wax nit waroo nekk naafeq nit waroo nekk hypocrite nit waroo nekk nit koo xamante ni da ngay màtt di ëf loolu baaxul nit man Aline man ak moom isam lu ma la séquñu ay toog ci télé di waxante di gërëmante di kii man ak moom séquñu loolu man ak moom xam nga lañ séq lu ñuy dund dafa nekk suñu biir xool en fond ñu koy dund man ak moom Aline bu ñu rayante woon léegi nii bu ñu waree ànd fu ñuy ànd man ak moom dañ fay ànd parce que moom suma gaañ sama xarit la moom sama nit la ko am ba muy metti la ñu ànd waaw kon man ak moom beneen domaine la waaw te moom xam na man nan laa mel moom xam na ni ma mel ci moom xam naa li mel ci man parce que tamit xam nga nit moom nit ñi gëm la amul sens nga gëm sa bopp moo ëpp sens waaw parce que tamit xam nga àdduna moom nit mën na di dëkkal sa nopp dama laa bëgg fekk na yow tey jii isam lu lay lor rek lay wër waaw nit a ngi nekk di la jege fekk na yow isam ma ngay séntu ci yow dara man képp ku may àndal séntuwuma ci yow dara au contraire li ma am laay ñaan yàlla ñu ma bokk ak yow waaw en plus tamit sama rakk boo xamante ni Papa Boy Djiné di bëggee ñëpp di bëggee Macha di bëggee ñaabu ndaw mais Papa Boy Djiné dafa nekk suma rakk joo xamante ni dafa nekk koo xamante ni xam nga làmb daf ko soxla waaw di ko ñaan rek yàlla na ko yàlla fay xolam yàlla na ko yàlla delloosiwaat ci làmb parce que nit la koo xamante ni bu delloosiwaatee ci làmb dina dundaat quoi. noonu la ko waaw am na combat di ko ñaan yàlla may ko si ndam lu kawe njortam. lan ngay tàggoo waaw li may tàggoo mooy. na nit ñi delloo seen xel te xam ne mujjug jamono lañ nekk te mujjug jamono yàlla du àttee fële de day àttee fii ba pare nit ki li nga yéene nit ki rek moom ngay am nit ku nekk war nga di mën a yéene sa nit sa morom jàmm di yéene sa morom li nga yéene sa bopp nga koy yéene sa morom parce que loolu mooy àdduna fii nii kenn mënu yàqal kenn ku mën a yàqal nit yokk sa bopp waaw tey jii ku xamoon tey jii liy yàqal nit da nga koy dem defi sa bopp pour avancer te man de su ma xamoon luy yàqal nit damay dem def ko sama bopp pour avancer parce que su ma sañoon nit laaj ma yëkkati joxe bañ a laaj kenn waaw àdduna moom isa ma du ma la nit nag ku nekk xelam mujjug jamono boo ko dee dégg mooy foo nit yi dañuy ñëw ak yeneen i jikko ñëw ak yeneen i xel ñëw foo nit day am na ñoo xamante ni tey buñ toogee yow dañuy ree kaf ree mais suñ demee lan lay dund yow après yow yaa koy xam yow au fond da ngay xam ni kii réccu naa sax lu ma koy xame te àdduna dara jarul ñaaw loo fi gis dafay jeex loo gis si nettal lay mujj nit ki nag war na mën a rayante ba bu dajee moom naataangoom boo xamante ni ñoo bëreendoo jàngandoo lépp bu ko gisee mu siggi mais nga gis nit ki di xam ne carrément kii defoon naa ko lu bon wala waxoon naa ko lu bon loolu dara jaru ko waaw man sama gis-gis loolu la quoi waaw man nag su may wax sax xama man bëggatuma sax di wax ci ay problème yu ma amoon ak ay problème non loolu dootuma si waxati parce que lu am la
am na jàll naa ko passé naa ko léegi li sama kanam laay xool di ñaan ña fa nekk yàlla jàppale leen ba ñu génn di ñaan ñi fa nekk su ma leen mënee dimbali yor lu ma leen dimbalee dinaa dem ba egg foofu joxe ko waaw di wax ni yéen journalistes yi tamit est-ce que lu ma la wax maa ngi leen di ñaan benn affaire loo leen gën a solidarité ngeen nekk benn parce que tamit dinaa la xamal benn affaire am na loo xamante ni su amee si kenn rek ci ñëpp la war a ci ñëpp lay dem muy lan buñ commencé di wax si kenn bu yàggee si ñëpp la ñuy ñëw parce que bu ñuy wax journaliste du ñuy wax journaliste bi dañuy wax yéen journalistes yi. daa am loo gis voilà non par exemple tey jii mooy yéen boo leen di dem fenn ba am fa coow yéen ñëpp war ngeen a fay seen i làmp ngeen dem ñibbi parce que yéen a bokk li ngeen wut si. boo leen di nekk fenn ba am loo xamante ni neexu leen war ngeen a mën a wane ni yéen ñëpp neexu leen parce que tamit ma xamal la benn affaire mbër yi ñu war a ànd ñi nga ànd de ñu war a doxal ñi ngi doxal mais yéen boo leen waree ànd te àndoo leen ku nekk di am lu muy desal moromam si yàgg seen job ci ginnaaw lay féete du dem waaw bu fekkee nag bu ñu wokkee kenn wokk ki ci des su boobaa leen ni ngeen bëgg si seen liggéey di ngeen ko am voilà noonu la demee di bëggee ñëpp di ziar ñëpp di wax ni Alioune Seye yàlla na ko yàlla may ndam di wax ni képp koo xamante ni yaa ngi ci école de lutte Balla Gaye écurie Balla Gaye écurie Waalo ak école de lutte Balla Gaye lépp loo bëgg rek yàlla na la ko suñu borom defal yàlla na la yàlla may lu gën làmb voilà parce que làmb dafa metti waaw di bëggee ñëpp jërë ngeen jëf mbokk yi di bëggee sama doomu ndey champion la woon mais léegi jërëjëf Maguette jërëjëf sama doom ndey tur bi jërëjëf mbokk yi jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf Idi Baalel sama doomu ndey la Idi Baalel ñoo jàngandoo bëre jërëjëf su ma ko gisee faaw mu bëgg ko jërëjëf Idi Baalel bi